jërë ngeen jëf saxaaruk Dakar Bamako gi bu déqi woon tey dana bari yéenekaay yu cay jàpp place ñu bari ci ñoom seenum xel ma nga la xew ca Mali bokk na ci Vox Populi mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne coup d'état ya tàkkati nañu ca Mali soldaare ñoo jóg démb gàddu seeni ngànnaay fekki président Ibrahima Boubacar Keïta fa mu ne woon gàddu ko yóbbu tongal ko tëbal ko ca boppu réew may Ibrahima Boubacar Keïta dafa mujjee démissionné ba xam ne bëgg nguuru du tax muy nangu deret de tuuru ca Mali Les Échos nañu dañu ko forcé weñ loxom moo ko tax a nangoo bàyyi nguur gi démb ci guddi ca lañu ko seen ca télévision nationale bu Mali muy wax ci làmmiñu boppam ne tekki na ndombal tànkam nekkatul président de la république bu Mali tas na assemblée nationale ba tas na it gouvernement ba journal Source A gis ne paaka ci put moo ko tax a démissionné dañu ko arrêté mook doomam ak premier ministre am la Sénégal nañu soldat sa ñoo ko def ñoo coup d'état Ibrahima Boubacar Keïta jël nguur ga tëye ba noppi ne civil yi nañu defi élection ngir tànn ana kuy jiite réew ma l'observateur xëy di ñu nettali na mbir yi demee démb ca Bamako fa soldaare jaar ak fa ñu jaarale Ibrahima Boubacar Keïta ba tax mu démissionné 8 heures ci suba ci la yëf yi tàmbali ak benn mutinerie ca camp Soundiata Keïta ba ca Kati ñu ubbi magasin yey def ngànnaay soldaare ku ca nekk gàddu fetal ak i bal topp ci ginnaaw colonel Diaw ak ci ginnaaw colonel Sadio Camara ay boori 9 heures ci yor ci la ñu tàmbale teg loxo ay kilifa yu nekkoon ci nguur gi ñu ci mel ne Moussa Tembene mi jiite woon assemblée nationale bu Mali Abdoulaye Daffé ministre économique finance bu Mali moom ci bureau la ñu ko fekk jàpp ko ba ñu demee ba 10 heures ca la ñu tàmbale tëj banque yaak institution yaak station ya ca dëkk ba ay boori 13 heures ñu teg loxo général Ibrahima Daïrou ministre de la défense ak général Moussa Mbemba Keïta ministre sécurité intérieure 5 heures ci ngoon ci la ñu jàpp président Ibrahima Boubacar Keïta ak doomam ju góor Karim Keïta ak premier ministre ba Boubou Cissé ak Moussa Diawara mi ne woon directeur sécurité d'état boole leen ñoom ñëpp dugal ci watay 4x4 jiital leen jiitle wutali ak ñoom camp Soundiata Keïta fa la ñu nekk di waxtaan ak négocier ba 11 heures ci guddi ca la ñuy soog a déggee déclaration bu Ibrahima Boubacar Keïta muy xamle ne démissionné na Le Quotidien nañu booba fekk na yaakaaram jeex IBK désespéré noonu la ko journal bi bindee ci xëtamu njëkk la ñu doon sàkk ci moom mu bañ mu démissionné soldat yi mujj nañ ko am ci moom enquête dina kay nañu Ibrahima Boubacar Keïta démissionné na moo ko gouvernement am waaye terewul réew Mali tey la gën a nekk ci xiini mi na kenn tanewu la ci fan la réew mi di mujj ci nan la réew mi di mujj ak ci kan la réew mi di mujj journal enquête dolli ñu ci ne doomi Mali yi yeewoo fii ci Sénégal ñu bari ci ñoom ak jaaxle la ñu am ci fan la seenum réew Mali di mujj Sud Quotidien nañu ginnaaw ba ñu wàññee ab loxom forcé ko mu dem Ibrahima Boubacar Keïta mujj naa dem tas nañu assemblée nationale ba tas nañu it gouvernement ba jamono ji colonel Sadio Camara mooy nouvel homme fort de Bamako moo jiite coup d'état ba mooy doxal ak i soldaaram journal bi xamal ñu it ne bañ ñax goow di lakk-lakkaale gu tooy moo waral réew yi diggaale ak Mali ñoom ñëpp tëj nañu seeni frontière Vox Populi nañu waa CEDEAO ñoo leen ko sant bu nuppi di dànkaafu soldat si def coup d'état bi ñu delloo nguur ga Le Quotidien bind ne CEDEAO quarantaine na Mali ci naka Soleil national xëy di ñu ko leeralal ci xëtamu njëkk benn ca moo di suspendre nañ réewu Mali ajandeegum ko ci bépp banqaas bu ñu jële ay dogal ci biir CEDEAO ba noppi ne soldat yi nañu bàyyi Ibrahima Boubacar Keïta nu mu gën a gaawee bu ñu gaawul sàkki pexe ci li ñu l'Observateur ne moo am ca porum Dakar mën naa bañ a jur jàmm ci réew mi ubbil yéenekaay bi tooke ja kalaate woon ca port bu Beyrouth ba jur fa ay loraange yu bari di nitrate d'ammonium l'Observateur ne nañu lu ko ëpp mi ngi ñu denc ci porum Dakar ñetti tonnes ak juróom fukki nitrate d'ammonium ma nga ca mool 3 bu porum Dakar mu di lool ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu sécurité seenum xel dalu ca produit bu doy waar boobee nekk ca porum Dakar l'Observateur mi ngi ñuy wax ne ab agrément bu war a jugee ca ministère de l'environnement moo ko fa bàyyi ñu bàyyi coow loolee te wax ci leneen yëral xët mu njëkku La Tribune Ousseynou Diop di waa ji ñu ne moo feetaloon taximan bi di Ibrahima Samb ba mu faatu moom Ousseynou Diop ab atem daanu na démb fukki ati kaso ak juróom yuy ànd ak liggéey bu mu sañu tabañ moom lañu ko daan boole cekkit juróom-ñaar fukki millions ak juróom yu justice ne na ko dàmpe njabootu ndeem si yàlla Ibrahima Samb nday Ibrahima Samb di Caane Fay l'Observateur ne nañu wax na ne li mu doon séntu ci justice bi du loolee ndax Ousseynou Diop mi fetal doomam mu faatu ci coobarey boppam kaso ngiiru dund lañu ko waroon a tëj. dox sa dox nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si application Sénégal 7 indil na leen ko waaw Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone sa smartphone sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono xeetu xibaar bu mu mën a doon nag politique tàggat yaram xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag àndal ak Sénégal 7 muy application booy télécharger rek presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.